soxna sa comme noplu nañu ba paré bu len ma bouleverser bu len tourner sama bop bi wax ma yow yaay kan bu len ma jaaxal yeen yene ñan ko be li moy lan han yeen yene ñan yow yaay kan yow man duma seek yow ba rek sama njabot bu toll ni ngamay laj yow la kat musuma wax ak yow nak sama baat bi du baye tay nak sama baat bi du ndox ala sa bop nak nga jot sa king of indi mom mo nga warax mom moy kat deng nga Teres bal ma ak man mo so waxe rek dina de tilima la tek yak sa aduna teres kumu ci Yaay jambar ay waw ko jambar ligi ligi jambar mo mo ay waw sama xol dafa fess dama wayon lolo ci wa ta jor dal dañu defon ci bir bi way ya jappale arbi cherchere adiya yo bayu ndey sa bayu palu bayu bu ñe de xal ba wal dom ya parche ya nak ki ñaanu ya jappal wa ci ci lepp lu fu ne tu ki neexul da nga demul ba États-Unis ko deddu fo fe ngir jappal wa ta do fu ne li nga am li sa do na sa man la ka do sa do